asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziara di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar tey incha allah ma fas yéene waxtaan ak yéen si li ngeen gis seen écran muy si ñeent feebar yi nga xam ne bëri na lu muy dal doomi aadama yi. feebar nag yàlla moo koy tege ñu ngi ñaan yàlla képp koo xam ne yaa ngi feebar ak feebar bu mënti doon yal na yàlla teggi ko sa kaw te nga jugaat nekkaat say activité mën na jublu si say njaboot ak lépp. ñi nga xam ne yàlla mu ngi leen teg ay nattu yàlla teggi ko ak nattu bu mënti doon ñi ne si ay jafe-jafe yàlla teggi ko yàlla rek moo koy teggaate moo koy teggiwaate itam kon yal na ko yàlla def incha allah. bu ngeen gisee may waxtaan ak yéen si ñeent feebar yi nit lu mu xam rek lay wax lu mu xamul mu màndu si. bu ngeen gisee lu si gën a bëri du may wax si affaire feebar xëy na si wàllu kattanu sëy laa doon faral di wax ndaxte am na lu mu si xam loolu moo tax te nit balaa ngay dem bay wax si yi nga xam ne dafa sensible yoo xam ne ay wàllu feebar la te yàlla nag wax dëgg yàlla feebar bu neew am na wàccee na lu ko war a saafara. te lii dañ see waxtaan ak koo xam ne benn kilifa la muy mag boo xam ne macha allah moom moo ma si may fit ne may ñeenti feebar yi nga xam ne day faral di dal doomi aadama yi bu ko paase nag mu ne ma jabet asma hémorroïde ak tële si wàllu kattanu sëy képp koo xam ne si ne nii dal na ko incha allahu rabbi mu am lu ma si dénk am lu ma si wax. te dama si diisoo ak moom nekku ne bi ngeen ma ko waxee dama koy def man kese waaye moom si boppam mbir mi si moom lay jógee incha allahu rabbi képp kum dal moo xam daf la dal yow wala mu dal sa mbokk wala mu dal sa xarit wala mu dal koo xam ne xam nga ko wala ku mënti doon dal si àddina wala nga bëgg itam fagaru si lii mu bañ laa dal yëpp am na si kattanu yàlla suñu borom nag si kattanu yàlla suñu borom ak si barke alquran ak si barke gàncax yi nga xam ne yàlla wàccee na ko fi. wallahi lazim képp koo xam ne dal na la muy tële muy jabet muy hémorroïde boo xam ne dafa feeñ wala mu nëbbu muy asma incha allahu rabbi ngeen woo ma wala ngeen envoyé message si whatsapp bi ndaxte nekkul nag lu ñuy joxe wax dëgg yàlla daf ma ko wax ma ñëw di ko diisoo ak yéen ndaxte nit boo amee dara wala yàlla am lu mu la xamal wala mu am tey ji ñoo xam ne dañuy jokkoo ak ñoom ñuy baaxee yenn yi dañuy ñëw seddoo ko ay yéen si anam buñ ko mënee kon képp koo xam ne dal na la. man nag lu si gën a bëri damay xaw a di faral di ñàkk jot du ma neex a jot waaye ku ma woo jotuma dama bàyyil message si whatsapp bi ñun daal lañ koy wax chaque jour ne leen nekkuñu ay sëriñ lépp lu ñu xam yàlla ñu ko xamal si mbaaxam te itam ñaan mu nangu yàlla la neex képp kuy def si àddina di ñaan boo defalee nit mu sotti rek jàppal ne yàlla la neex kon ñun képp koo xam ne dénk nañu ñaan dañuy ñaan loo wala mu ñuy sant leneen a leneen danañ si waslu ak def suñ kéemtalaay kàttan ba kooku am si ndam te ñu si yàlla di booleel alhamdulilahi rabbil alamin si fànn bu mënti doon yàlla ñu siy dimbale kon yéen yàlla defal ñu tawféex yàlla dimbale ñu di faj suñu aajo yëpp si zaahir si baatin wéral feebar yi dimbali nit ñi jàppale doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi si ay soxla si ay yitte kon mi ngi noonu feebar bu mu mënti doon daal si feebar yi muy ñeenti du ko passé nag ñeenti yi nag laa xam waaw kon nag tey loolu laa leen indiloon ñu ngi jëm fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.